asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma ñetti fan ci muharram muy weeru tam xarit di weer wu njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak benn ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñetti fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci ajjuma ji rafetul ñaanu bés bi yow yàlla muy wëlbati xol yi yàlla na nga wëlbati suñu xol jëmee ko sa topp la allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik xadiisu bis bi jëleef na ci sunu yaay Aysa yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu masaana gis lu mu bëgg day wax alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimu salihat saa yoo xamee ne gis na lu mu bëggul wax alhamdulillahi ala kulli xaal xadis bi ibnu maaja nettal na ko an aisha umul muminin qaalat kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida raa ma yuhibbu qaal alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa ida raa ma yakrah qaal alhamdulillahi ala kulli xaal rawahu ibnu maaja waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h35 juróom waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom tisbaar 13h41 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn takkusaan 16h41 ñeenti waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak benn timis 19h40 juróom-ñaari waxtu yi tegal ñeent fukki simili gee 20h51 juróom-ñetti waxtu yi tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h50 juróom benn waxtu yi tegal juróom fukki simili di so 19h36 juróom-ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin